jërëjëf loolu moo nekkoon suñu jàngat yaa fadilatan macha allah. jërëjëf Cheikh Omar rafet na macha allah jërëjëf Laye Paye fi mu daanelee rek mën naa fa dooree. gannaaw bu ma ñëwee ci sama revue de presse après man. ci ñaari journal ma ñëw ci ma njëkk a jàngat ci sa revue de presse bi tudd nga Cheikh Mbacke Faye ak hadiye ji. ni ngeen ko rafetloo noonu lañ koy rafetloo. waaye man léeg-léeg bu may jàngat damay wàcce niveau bi ba mu suufee. jëfandikoo li Serigne Cheikh di wax ne tontu du forox. dama mas a seetaan benn télé jarul ma koy tudd am ku fa toog ne dafa contour ñu jël ay milliards di ko def ci juma dañ ko war a tabaxee ay poste de santé hôpital nit ñi fajoo ko. moom bi muy wax loolu yére bi mu sol moom yére jasneer la maa ngi koy seetaan. moom dama contour moom it jasneeram boobu mu sol. te am ñoo xam ne nii soxla nañ ko. mu waroon a sol benn malikaan. wala popeline toog ci plateau bi. moom léegi moom mi ngi sol grand bu jasneer. ba ci ñeneen ñi doon waa ji defe naa moom xaftaan la soloon waaye ñeneen ñi nga xam ne nee nañ d'accord nañoo ak moom. kenn ki doon animé émission bi mi ngi sol grand boo xam ne moom 150 000. du la ko may. waa léegi yow lu teewoon 150 000 yooyu. nga bañ ko def ci yére. nga sol yére buy jar benn 10 000 francs. la ca tegu nga dem dimbalee ko nit ñi salon yow li nga wax pour nga logique. ay juma wala ay poste de santé ki hôpital. ay taalibe yu dajale hadiya di ko tabax. santuñ leen ko. taalibe yi gannaaw seen hadiya dafa am seeni impôt ak seeni taxe. ak seen yeneen yu ñu dajale ci benn kees gu tudd keesu état. kees googu tabaxloo wuñ ci état ay jumaa de. ci réewum layik bii état moo coobare moom jaar ci ginnaaw di tabaxi jumaa. waaye layik bi séparé diggante diini ak état république bi layik boobu noonu lee du génnee ci keesam di tabaxi jumaa. dernière année yi la nguur gi ñëw indi ay yeneeni plan te dañuy tabax ay lieux de culte. waaye mosul bokk ci constitution lu mu wax ne dañuy génne ci keesu état di tabax ay juma wala ay église. defe naa loolu d'accord nañ ci. kon juma yi ñan ñoo ko daan tabax mooy taalibe yi ak seeni sëriñ. waa léegi yow noo mën a demee Madinatul Munawwara fekk fa juma joo xam ne ay centaine milliards lañ ko def yeneen bi tëdd fa nga koy gis di bëgg di kontaan di photo di envoyé say mbokk ñu naan macha allah. nga ne léegi yow Sénégal waruñoo jël ay milliards def ko ci jumaa ki jàkka ndax dafa am ñoo xam ne dañoo soxla xaalis ba bu dee loolu la kay ñu bëri jarul ñuy tabax kër nañ tabax néegu ñax. ñu bëri comme Sénégal duñ tabax étage. yow noo mën a duggee ci koñ fekk fa immeuble nit tabax ko nga ne ko sa immeuble bi waroo koo tabax ndax am na ñu ko soxla léegi ñu tabaxal yàlla. maanaam ndax sëñ bi lañ tabaxal kër gi. yow lu la ci déranger maanaam néegu yàlla sëñ Muntaxa moo woote liggéey mbekki yu fay yëkkati ay milliards def ko ca. sëñ Babacar Sy Mansour moo woote benn diw yëkkati nangam milliards def ko ca maanaam bu ñu wax yu mel noonu yooyu leen di déranger. yow amoo milliard boo joxe mais ku am lu mu joxe moo ko liggéey moom ko jox na ko sëñ bi lu ñu sa yox ak lu la ci déranger ba naan noo ànduma ci dañ ko war a tabaxee ay jumaa ki jàkk tabax jumaa ki jàkk président wala dañ ko war a tabaxee ay hôpital ak poste de santé président Diomaye nga koy wax jamonoy Macky Sall nga wax ko président Macky Sall moom lañ tabaxloo ay hôpital ak i poste de santé citoyen bu mu neex nag nga volonté wu dem tabax ko te loolu Touba bu dee Touba ngay wax def nañ ko bu dee Tiwaawoon jëlee wala dëkku diine boo dem la fa nekk ci ay bërëbu fajukaay xalifa ya génnewuñ ci seen loxo di ko ca def waaye nag loolu tekkiwul ne dañuy jël ay milliards di tabax ay hôpital de loolu état moo ko war a def tey doo ñëw fii naan Yoof ñëw leen ci CTO gii xalifa bi ngeen defar CTO doo dem fële ci Omarien naan leen bàyyi leen seen jumaa ji ngeen di tabax ngeen dem def ko ci Dantec defuñu ko te duñ ko mos a def yow boo amee hadiya joo joxe joxeel boo mënta joxeel bàyyi ñiy joxe di joxe bu fekkee ñiy joxe lay métti ba naan da nga ko contour ba faatu dañuy tabax jumaa yi muy rafet ñu koy bége di tabaxi jàkk muy rafet ñu koy bége di tabaxi université mooy li nga wax léegi ñu koy bége doomu julli ñi di ci jàng bu doon nag dañoo dajale xaalis sax dañuy tabaxal sëñ bi ay immeuble sëñ bi mu war la naqari nga ne pourquoi ñu koy defal sëñ bi bàyyi taalibe yi mais moom mënta comprendre mu ak jullit mën a naqarloo néegu yàlla bu ñuy defar mu rafet néegu yàlla
buñ ko tabaxee ba noppi bu ñu fa duggee li ñuy wax allahu lan allahu akbar. wallaahi wallaahi macha allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah dañuy dugg ci biir ba génn duñ fa tudd ma Samba duñ tudd ma Demba yàlla la ñuy tudd ak yenentam loolu defe naa ab jullit bu koy naqarlu toog naan dama contour Sénégal dañuy tabax ay centaine millions ci ay jumaa ki jàkka te war ko dimbale miskin yi war a nangam yooyu moom sa bopp ngay tàmbale d'abord bu doon loolu dong la Sénégal kon kenn warul dawal oto ndax am na miskin yu soxla sa oto bi ngay dawal kenn warul sol yére bu cher ndax am na miskin yu soxla yére boobu nga sol kenn warul tabax kër di dëkk da nga war a dem léegi ndax jamono ya ngay tabax kër am na ñu amul dépense ci sa koñ am na ñu feebar amul luñ fa jox maanaam ki wax loolu boo ko laajoon moom am na kër ñaareel barke yàlla. période bi ngay tabax kër gi ñaata nit ñoo amul ñoo am problème ordonnance waaye nag yenn yi wa min sharri xaasidin isa xasad li alxuraan doon muslu ki ñaan dong la ki ñaan la de yow benn mbokk mu may àndal Abdourahmane Diallo maa ngi koy nuyu Abdourahmane day wax benn wax bu mu mës a dégg xam naa kenn ci kilifa Baye Fall yi moo ko waxoon mais bool yii dañuy def ci koor gi di ko yóbbul sëñ bi mu ne ku mu naqari dañ ko jëmewul sa kër bàyyi rek ah buñ ko fa jëmee woon nga dégg ko ah waaw ba tax na yenn yi beeboon nit ñi noppalu ci mooy taalibe ba yëkkati na ay millions yóbbul ko sëriñam yëkkati na ay milliards bég ci rek boo ci béggu li du tee moom ma ngi koy def di yokk gis nga dañuy wax ne mag du naan ndox mu mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax mag du xam na xam di ko def gars yi ñu nekk dañ cey gis seen bopp yow nag la nga nekk boo ci gisul sa bopp demal nga seeti leneen bu Tuubaa wootee Tiwaawan wootee Njaasaan wootee Canaba wootee taalibe yi jël seen alal seen njaboot seen lépp yóbbu fa sëñ bi dañ koo defoon daaw mu jig leen ren moo tax déwén ñii ñaan yàlla def ko dégg nga sëñ Mbakki bi muy joxe dana yaa ko wax léegi ñu yéem ko mu ne lii dee dara su liy financé jumaa ji yëpp bu doon 100 milliards la ma yëkkati ko joxe ko ndax sëriñ Muntaxa yelloo na ko moom mi sëriñ Tuubaa tey sëñ bi loolu ku ko gis dañ ci war a bég war ci kontaan bu ëllëgee buñ ko defalee geneen kër taalibe def ko nga bég kontaan ci ku mu naqari daal sa bàyyi wala sa maama amul loolu dong waaw li ma naa tontu du faraxi ci laay boolewaale même tontu bi am ko ma gis moom it nee naay ustaas la day waaraatee ñaar sax kenn ki nee nañ docteur la kenn ki nee na ustaas la mu ne Sénégal ngay gis ku maamam faatu mu dem jël ay giri wërale ko dem uti peinture bu mu jëlee dëkk sàngam ci Afrique peinture ko nee na ñu teg fa kees ku ñëw joxe ca dara mu ne waa kër ga famille ba ci loolu la ñuy dépense mu ne moom ñiy joxe xaalis boobu est-ce que ñoom conscientiser nañ leen daal ndax yow ku faatu ba noppi xam nga ne boo fa bàyyee xaalis keneen ay ñëw gannaaw ba jël ko waaye moom du ko jël maanaam li ko naqari mooy gars yi bu ñu demee di ziyaara ji Touba Tiwaawan Njaasaan Seydi El Hadji Malick ba tëgg buñ ko ziyaara ba noppi yëkkati seen 10 000 francs def ko fa mu ne El Hadji Malick du ko jël ay njabootam a koy jël looloo ko naqari nee na nag ku maamam faatu rek Sénégal nga jël kees teg mu ne ko yow acca defal nga xool ils n'ont rien compris. maanaam moom nga tabaxal maamam rek teg fa kees toog ba xam picc yi ñoo ciy nefare waaye doo fa gis dërëm doo gis sax ku ñëw ñaanal ko. bu doon loolu la kon day yomb ba dee bi kon ñun ñi ñëpp dañuy tabax kees toog kenn du xëy DTV di liggéey man sama maam faatu na sama baay faatu na sama yaay faatu na su ma demoon fële Medina Salaam bu ne sama yaay tëdd ma teg fa kees toog naan damay xaar naa penti rek tabax moo ci yem sëñ bi ñaat dërëm duñ ko fa teg nañ réglé te nekk nit maanaam yow teg nga ne daal waaw gars yi da ngay toog rek benn affaire dil la daal dil buñ organisé la sa maamay faatu rek nga teg kees nit ñi ñëw di fa sànni xaalis ay waay Samba kon mu yomb ba dee de sëñ bi kon armelu yoo fii la dafa ñoo xam ne seen bureau fa lay nekk ñu toog ngoon bu nekk ñu encaissé dem ñu ngi seen kër waaw yooyu yëpp day duggaale ci jëfu sëñ ba kii fay gi rek pour wane ne yenn yi nañ ci laabal xol yi te noppalu am na loo xam ne Sëriñ Tuubaa ko liggéey ba sëtaatam kenn mënu ci dara dañuy tedd ndax fayut suñu borom la kenn mënu ci dara am na loo xam ne Sëriñ Xaaj Maalik ko liggéey ba ay sëtaatam dañuy tedd waaw yow sa maam bu deful loolu tee ngaa muñ ko waaw rang bi sëñ bi kenn du ko dog de da ngay dugg ci rang bi wala nga bàyyi gars yi rang bi rek mais rang bi moom faaw muy am faaw am ñu nuy rang yow nag buñ la rangwul jéem a la bokk ci rang bi waaye bul jéem a couper rang bi loolu c'est important ba tax na laay
loolu laa doon rafetlu rek ci loolu. macha allah. muy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. yal na yàlla fay yiw ñëpp ñi nga xam ne man nañ di def. ak ñi nga xam ne xëy na man nga nekk fa. waaye nag yéene jama nga fa alhamdulilah. pare na. déedéet.